ay ca mbokku internet di maa ngi leen di nuyu fa ma leen daan nuyoo saa su nekk rek may am mbégte ànd ak yéen ci émission bu am solo bi di fait divers comme nag niñ koy defee saa su nekk rek di leen indil xew-xew yi nga xamante ne ñoo daal di xew ci mim réew te mu nekk nag yoo xamante ne yu ñu war a mën a moytu la ndax nag saa su nekk rek ngeen di gis mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne nit ñi dañ koy daal di dund ci diggante nit ak nit moo xam trahison wala sax ay rayante wala sax ñenn ñi di dugg ci lu mel ni wàllum sëriñ ba tey mu leen di jural ay jafe-jafe tey nag mbokk yi ma ciy ànd ak yéen ci benn boo xamante ne rek benn femme la bu duggoon ci wàllu sëriñ pour mu koy ñaanal ba yëf yi nag daal di mujjee tourné nekk ay yeneen ay jafe-jafe tey nag ma daal di ci wéet lool ndax kii di astu mi nga xamante ne dama ciy faral di ànd ak moom ñëwul nekk ci yeneen yitte ñu koy ñaanal yitte yooyu yàlla na nekk jàmm ak salaam tey nag man kese ngeen jaakaar lool ci fait divers bi ma leen di wax ne tey boo xamante ne la benn femme boo xam ne moom yàlla dafa def moom dafa nekkoon ak commerçante bu mag a mag a mag comme niñ koy xamee au Sénégal rek jigéen ñi parfois ñoom ndeysaan bu ñuy yëngu ci dara dañuy bëgg di am ay sëriñ comme ça sëriñ yi di leen defal wàllum ñaan wala sax lu mel ni wàllum njarata wala sax wàllum bayre ci kaw jigéen ñi nga xamante ne dañuy liggéey di commerce di def njënd ka jaay noonu nag moom ndaw si ci la ko yàlla defee mu nekkoon ci réseaux sociaux yi di connecté wu ba daal di yem ci benn page TikTok benn waay boo xamante ne mi ngi ci publicité boppam di wane ne kat moom ku yàlla may la ci wàllum ñaan te it ku mu ñaanal ku ne di nga am satisfaction ndaw si nag ci noonu nee na moom it comme jigéen la te it commerçante la te mu bëggoon it njaayam daal di dëgër te mu bëggoon it aar boppam ndax nag nit koo xamante ne yaa ngi ci jënd ak jaay façon nit bu nekk ngay daal di dajeel nee na moom it ci wóolu waa ji nga xamante ne mi ngi ci réseau social boobu di TikTok te it nekk koo xamante ne ku siiw la ndax nee na waa ji moom siiw na Sénégal ñu bëri dañuy faral di suivre page am te it gis na ne waa ji aussi ñenn ci ay kilifa dañuy jëflante ak moom nee na nag loolu daal di tax mu amoon confiance ci la jëlee nag li nga xamante ne moo di compte gu waa ji daal di échanger ak moom xamal ne ko daal dafa bëgg ñoom ñaar ñu liggéey nee na nag ginnaaw bi ñu échanger ba fixer rendez-vous moog waa ji ñu daal di toog mu xamal ne ko daal day yëngu ci wàllum commerce dafa bëgg waa ji daal di koy jàppale commerce am gën a ñoŋ te it ci nit ñi muy jëfalanteel waa ji defal ko loo xam ne daal mun na ko muccal ba du taseek ay nit yu négatif yu mën a yàq wàllu liggéey bi muy liggéey ci nag la ko waa ji seetalee daal di koy xamal ne ko yow daal sa mbirum njaay ak jënd mi dina ami ay jafe-jafe ci kanam te it gis naa ne soo moytuwul sax sa kaso daal di na ciy xaj ndaw si nag bi ko waa ji waxee loolu ci seet bi ndaw si daal di tiit bi mu tiitee nag mu doon jëflanteeg waa ji pour waa ji musal ko ci wàllum kaso boobu nga xamante ne moom la ko waa ji daal di nag wax ne ko su moytuwul daal njënd ak jaayam bi dina am jafe-jafe te kasoom sa xeeñ na ci la commencé nag ñëw di jëflante ak moom waa ji nag ñoom ñaar jëflante nañu ba nga xamante ne ndaw si commencé mel ni kuy gis ay résultats waaye waa ji lu mu ko njëkk a laaj mooy njëgu ñaari xar nee na bi ko waa ji laajee njëgu ñaari xar daan ne ko xar yi nag man fa ma koy jëndee ji dafa xaw a sori ndax xar yi fa ma koy jëndee ji dafa nekk dëkk yoo xamante ne ay xeetu façon xar yi ñu am xeetu façon xar yooyu ngay defee li nga xamante ne moo di wàllu sarax bi ndaw si nee na nag ci gëm ko ndax nag wóolu ko ndax it mi ngi ci réseau social bi di TikTok te gis na abonné yi mu am gis na it ay kilifa yu nekk ci dëkk bi yu muy jëflanteel nee na moom it mu daal di yëkkati njëgu ñaari xar yooyu daal di koy jox waa ji après nag ci la waa ji daal di demee ba ay quelques jours daal di photo ñaari xar envoyé ko ne ko xar yi nag dama koo fas yéene rey daal di koy saam def ko ay sarax bu ko defee lii nga xamante ne moo di sa wàllum jënd ak jaay bi yàlla mun naa def nga daal di ci am li nga xam ne moo di résultat femme bi nag yàlla daal di def mu daal di gëm li sëriñ bi wax ginnaaw ba mu photo xar yi daal di photo tamit lii di ndawal yi mu rey ba ndawal yi ñu saam daal di ko koy won yàlla rek a xam nag bu fekkee ne dafa rey xar yi wala bu fekkee ne dafa dem àbbi ay xar daal di ko koy envoyé loolu yëpp yàlla rek moo xam en tout cas femme bi daal gëm na sëriñ bi ndax nee na daal ni mu ko gisee ak ni ko ñëpp daal di joxe bopp ci noonu nag femme bi ginnaaw bi ko sëriñ bi defalee sarax yooyu mu continuer toog jàpp njàmburam daal di gëm ne comme daal def na ay sarax yi mu war a def wàllu kaso ba ko sëriñ ba waxoon yooyu yëpp yàlla mun na ko cee muccal te it sëriñ bi daal di koy rassuré ni ko wàllum kaso bi moom yàlla muccal na la ci ginnaaw bi nga defee saraxu ñaari xar yi mais nag quelque temps après mbokku internet di kii di femme bi yàlla da koo nattu moom ak jëkkëram ñu am ay jafe-jafe jëkkër ji woon ko ginnaaw amatul ci moom benn soxla daal di koy dëddu carrément
complètement daal maanaam amatul ci moom benn soxla ku ne xam ne nag jigéen bu tolloo ci jëkkëram war a sëy ak jëkkëram def ak moom ba mu baax bu ko waaji faaleetul loolu njàqare lay daal di doon ci moom. man sax je me dis que est-ce que du sëriñ bi moo daal di def lu tax jëkkër ji woon femme bi ginnaaw après femme bi ci la jaaxlewaatee dem na nag ba jël sëriñ bi wóolu ko lépp lu ko sëriñ bi wax rek loolu da koy daal di gëm mu delluwaat ci sëriñ bi pour xamal ne ko kat sama borom kër kat daf maa woon ginnaaw nee na sëriñ bi ne ko waaw sa borom kër boo gisee mu woon la ginnaaw parce que dafay waaj a takk ñaareel te it ñaareel bi muy waaj a takk bis bu ko takkee xamal ni ñaareel bi dina dem a dem ba nangu sa jëkkër benn waaye ñaari dina jël li nga xam ne moo di sa alal ji lépp loo amoon ci baaxu àddina ñaareel bi dina ko mujjee récupérer ci yow. femme bi ba léegi jaaxle ba léegi daal mel ni ku xel mi dem daal di gëm li nga xamante ne loolu la sëriñ bi wax ndax nag jafe-jafe yi ko sëriñ bi junjoon ca seet bu njëkk ba ne ko di nga ko am ba tax na bi mu amee jëkkër ji jafe-jafe mu jàpp ne daal wax dëgg fa yàlla bu xaaba bi ku aay la. ci la nag daal di demaatee ci moom ne ko léegi nan laay def rek ba femme ba sama jëkkër bi delsi ci man te ñaareel boobu ak sama alal jooju nga xamante ne da koo bëgg a jël aussi nan laay def ba daal ci mucc. sëriñ bi ne ko mun naa la cee defal ay ñaan femme bi d'accord mais femme bi dellu na këram ay fani fan boo ko internautes yi yàlla nattuwaat ko commerçant bi lépp taxaw lépp lu mu doon def rek gisatu ci résultat ba léegi rek mu tiitaat daal di gëm ni ko sëriñ bi waxoon ndax ca njalbeen nga dane ko woon di nga am ay tolof-tolof affaire yi nag daje na ndax moom da doon ñaanlu sëriñ bi defal ko ay tolof-tolof pour gën a mën a convaincre ay waxam. ci noonu femme bi delluwaat ne ko nag actuellement nii sérieux problème laa am ndax sama liggéey dafa taxaw xaalis laa daal di soxla femme bi nag nee na tollu woon na benn phase boo xamante ne lépp lu mu leb sëriñ bi da koy daal di jox maanaam bu nee sëriñ bi jox ma sëriñ bi jox ko ba tax na boobu it bi mu amee problème mu xaalis mu dem ci sëriñ bi pour sëriñ bi lebal ko benn somme mu mën a jëkkatiwaat li nga xam ne moo di commerce. waaye bii yoon bi mu demee sëriñ bi da ko ne jarul ma lay lebal xaalis ndax man damaa am ay jinne yoo xam ne dañuy multiplier xaalis léegi somme boo indi boo ko indee dinaa la ko defal double bi. femme bi nag moom mi ngi dencoon ci comptam 3 millions ci la daal di yëkkatee 3 millions yi jox ko sëriñ bi pour sëriñ bi daal di ko koy doubleel defal ko 6 millions mais ginnaaw ba mu joxee sëriñ bi 3 millions yi depuis jour boobu la gëj a gis ki nga xam ne moo di sëriñ bi gisatu ko ci page TikTok am boobu mu nekkoon na ci réseau social boobu di TikTok gisatu ko fenn te nee na li ko jaaxal sëriñ bi dafa siiw ba pare nee na day daw moom nag ndaw si dafa jëloon benn xaritam boole woon ko ak sëriñ bi pour sëriñ bi di ñaanal xaritam boobu waaye bi mu demee ci xaritam boobu aussi pour ñaxtu que depuis ba mu joxee sëriñ bi 3 millions ba tey boobu la ko gëj a gis mbokku internet di ndekete yoo sëriñ bi moom tamit mujj naa ëmbal xaritam boobu ba pare daal di jël ak këyitu këram ba xaritam bi sax jox nañ ko benn këyit buy wone ne ci ay délai yu gàtt dafa war a génn kër gi ndax sëriñ bi sàcc na këyitu këram ba daal di na koy jaay te li gën a metti ci histoire bi mbokku internet di mooy que ndaw si xaritam boobu noonu sëriñ bi ëmbal moom it dafa daal di am jëkkër nee na nag xaritam bi moom la daal di yebal moom ndaw si indi histoire bi moom la yebal pour mu dem ca sëriñ pour mu dem ca jëkkëram ji xamal ne ko moom daal daf doon jëflanteeg benn sëriñ ba sëriñ bi nag ëmbal na ko ba pare nangu këyit këram ba pare nar nañ koo jox délai yu gàtt pour mu génn kër gi ndax nag moomatu ko ndaw si nag nee na mu koy partager parce que nag sëriñ bi ni mu ko def dafa amoon ci moom confiance jàppoon ne daal nit ku jub la jàppoon la nit koo xamante ne su jëflantee ak moom du ko réccu ndax ni mu ko wóoloo ci réseau social bi mu ko doon gis muy publier page am bi dox lool macha allah ñu bëree di ko apprécier mu jàppoon ne ndax ku nit la koo xamante ne ku ñu war a jox confiance la waaye gis ngeen daal fii la mujjee ak moom mbokku internet di nag ndaw si nag lii la daal di wax mu ne nag nañ moytu bu baax a baax réseaux sociaux maanaam bu ñu gisee sëriñ yi nga xamante ne dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di wane ne dañoo mën ñuy dem di ci dugg beneen bi aussi nee na sëriñ bi bu yeboon jigéen ñi ak góor ñi ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax une fois mu ne la sa turu une fois mu laaj la sa turu yaay ak sa turu papa soo ko joxee rek musiba daal dina lay ñeel ndax bis boo ko joxee sa turu papa ak sa turu yaay bu la ci liggéeyee lépp lum la laaj danga koy daal di jox beneen bi aussi des fois sax day toog ba mu neex ko mu ne la dama xiif yónnee ma lekk nga yónnee ko lekk te doo ko tey beneen bi bu dee góor aussi boo ko joxee sa turu papa ak sa turu yaay day def loo xamante ne danga koy fan boobu nga koy fan nag mooy tax ba lépp lum la laaj rek danga koy yëkkati daal di koy jox moo tax nag
mu ne ngeen moytu bu baax a baax ndax li ko dal nii metti na waaye li dal xaritam bi moom moo gën a metti ndax kooku moom da koo ëmbal nangu kayitu këram ba pare jël ci moom xaalis bu tolloo ko valeur u 14 millions kon nag xam ngeen ne loolu jéggi na dayo tey daal lii lañ leen indiloon mu nekk nag fee bu doy waar mbokku internet yi fee bi nag luñ ci mën a waxtaanee mooy ñu moytu bu baax a baax parce que nag ku ne xamante ne ñun jigéen ñi de parfois dañuy bëgg di ñame sëriñ te jigéen bu ñame sëriñ ñaara la ci mën a fekk soit mu détourné la daal di lay jaxase ak sa borom kër. gis ngeen femme bi mi ngi woon nice ak jëkkëram mais ginnaaw bu mu jëflanteeg sëriñ bi ci la commencé di am jafe-jafe ak jëkkëram ba gis ngeen sëriñ bi nax ko xamal ne ko sa jëkkër ñaareel la bëgg. mun na am sax sëriñ bi moo def lu tax jëkkër ji won ko ginnaaw di ko jiiñ ne jëkkër ji doxaankat la. beneen bi aussi bi la ci mën a fekkaat mooy en général dangay dem ci ñi nga xamante ne duma leen sax tuddee sëriñ ñi da nga leen di tuddee rek ay buxaaba ñoo xamante ne ay xam-xam bu ñuul la ñu yor dangay dem ci ñoom di ñaanlu pour say avenir wala dara ak dara ñoom ñu détourné la ci ñoom ba mujj gi dañ lay daal di tëddee. gis ngeen xaritam bi moom da koo daal di mujjee ëmbal kooku li mu yóbbu ci moom moo gën a bëri 14 millions la yóbbu ci moom. femme bi nag bi indi wax ji moom 3 millions la yóbbu ci moom sans compter nag saraxu xar yeeg ñoom seen. léegi nag bu ko defee soit mu tëdd la soit mu détourné la mu takk la te bu la takkee daf lay daal di sonal ndaxte bépp téye bu mu la war a téye mënu ko. mbokk internet yi nag loolu nag li ci solution mooy ñu daal di moytu bu baax a baax bàyyi ñami sëriñ. bu fekkee yow yàlla dimbali na la nga commencé de zéro ba tey yàlla daal di lay may nga daal di am alal ba ñuy wax ay millions wax dëgg fa yàlla war ngaa sant yàlla te góorgóorluwaat xam ne soo góorgóorloo na nga commencé ba egsi fii yàlla mun na laa may nga daal di ci gën a góorgóorlu. bu ñu fàttalikoo ci ay jamono gis ngeen na ndaw soosu doon wuyoo Coro moom tamit a nekkoon jigéen boo xam ne macha allah yàlla na ko yàlla yërëm mi ngi doon daan dooleem di jaay ay pièces détachées amoon ci ay millions. gis ngeen ko ginnaaw bu mu jëflanteek benn sëriñ ba sëriñ bi bëggoon a lekk xaalisam nu mu mujjeeg moom rey ko rey bu ñaaw ba tey fi mu ne nii sëriñ bi doonte arrêté nañ ko waaye moom yàq nañu àddinaam ci rey ko ci alalam. moo tax nag ñu war a moytu bu baax a baax ay feela yu ñuy faral di gis. en général képp ku naan la mun naa multiplier xaalis su ko mënoon moom heure bii nekk na milliardaire quand même ba du toog ci réseaux sociaux yi di publicité boppam naan ñëw leen mën naa def. à chaque fois rek dañuy gis nit ñi di sóobu ci lu nu mel. lan moo waral toujours ñuy nax nit ñi ci même naxin. pourquoi pas duñ ci jël ay xalaat maanaam duñ ci jël exemple ci kenn ku mu daloon récemment. li may wax ni taxu koo yàggal ay année ci ginnaaw la woon. Coro moomu noonu lañ ko daal di reyee ndeysaan ci xaalisam bu mu yoroon ñu nax ko ne ko dañ ko koy multiplier. gis ngeen ndeysaan ni mu mujjee rey ko ba pare daal di koy sànni ci autoroute à péage bi. defe naa loolu sénégalais yépp yëgoon nañ ko ginnaaw ba yëf ya feeñee. kon nag ñu koy gis di ko gisaat. soxna si sax na daal di sant yàlla xam naa buñ doon tudd ay millions yu bëree bëri bakkanam sax mënoon na cee xej parce que nag buñ la bëggee sàcc lu nekk la leen di jaral. li ci garaaw nag mbokku internet yi femme bi moom nee na porté na plainte waaye bi mu demee police dafa ne ko indil say preuve ndax nag ku ne xam na ne police moom preuve la daal di xam. mais nag malheureusement sëriñ moom koy jëflanteek moom du la signer benn papier benn reçu buy wane ne yow jox nga ko xaalis. moom da nga koy jox rek mu daal di jël. léegi nag su fekkee indiwoo reçu boobu daal di koy jébbal police moom du sukkandiku ci wax. xanaa nag xëy na peut-être yàlla daal di leen suturaal ba ñu daal di jotaate ci seen alal waaye gëw ma ne aussi dina daal di yomb. kanta siiw bi parfois nga gis nit siiw ñu naan kii dafa siiw du sañ a sàcc xaalis parce que bu sàccee dina xam ne ñëpp xam nañ ko. mais am na ñoo xamante ne ñoom amuñu vergogne loolu seen yoon nekku si. déjà sëriñ boobu ni nga ko waxee mu nekk ci réseau social boobu di TikTok ba ñu bëree bëri xam ko ci Sénégal peut-être mënoon naa moytu di bañ a triande te lépp lu mu am ci sëriñtu bi noonu rek mu daal di koy jël. mais nag des fois faqale bi moo leen daal di jural. léegi nag yéen ñi nga xamante ne da ngeen di faral di suivre ñenn ñi ci TikTok moo xam réseau social bu nekk Instagram Facebook moo xam daal fu mu nekk def leen très attention. waxuma nag ñëpp ñoo yem parce que am na ñoo xamante ne dañ lay ñaanal bu am solo nga fay leen nga dem ñu dem soxlawuñu ci yow dara. mais par contre am na ñoo xamante ne détourné xaalisu jàmbur yi lañ ci def parce que léegi da ngay gis ay sëriñ yu moderne bëgg sañse gàddu ay téléphone portable yu cher da ngay jékki-jékki rek ñu tabax ay R+3 yu rafet takk ay jabar di rangale te loolu yëpp boo demoon ba ca biir dañoo détourné ay nit nax leen daal di leen niñ koy waxee jaxase seen xel nax leen mystique leen ci wàllu xam-xam bu ñuul ba lépp lu ñu laat
nit ki daal di leen di jox. par contre nag sëriñ ba taxoon ñuy wax sëriñ ñooñu dañoo dëddu woon àddina boo demee di leen seetli fa ñuy dëkk sax mooy njëkk a bizarre. beneen bi mooy liñ lay laaj ay ñaar fukk ay dërëm ay ñetti dërëm nga leen daal di jox teewul buñ la ñaanalee ñaan bi daal di nangu. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mbokku internet di solution bi nag mooy moytu sëriñu xam-xam yu ñuuli te dem ci ñi nga xamante ne ñoo lay defal mbindum alxuraan. bu dee dangaa bëgg muslu ci cat ak bët ak làmmiñ ñooñu ñu ngi fi fa ndox doon taa ba léegi boo demee fekk fa tepp mais nag malheureusement li ñuy wax rek am na ñoo xamante ne ñii bu ñuy gàmm ñii di raas de maanaam liggéey boo gis dafa am ñu ciy rax ñoo xamante ne xamuñu mais xam-xam bu ñuul la ñuy utiliser pour di arnaquer ay nit yàlla nañ ci yàlla musal. léegi nag képp kuy ñaanlu rek demal ci ñi nga xamante ne xam nga ne ñii amuñu daray caaxaan te soxlawuñu daray àddina nga ñaanlu si ñoom ñu ñaanal la kantaan ak ñi ngay gis ñuy jéem a moderniser affaire yi di bandi lu wax ji rek moo fi nekk waaye nag mooy loolu yàlla rek a xam yàlla baax na ñu moytu ko daal bu baax a baax wàññi mbirum sëriñ te xam ne yàlla moo fi ne yàlla mi la aar ba nga juddoo nekk xale mu musal la ci lakk musal la ci ndox musal la ci bâtiment yu daanu sa kaw musal la ci lépp ba nga nekk magum jëmm doy loolu yàlla suñu borom moomu nga xam ne moom bu la aarul woon nga nekk liir mënuloo sa bopp dara kon heure bii doo toll fii ba naan da ngay wut ay sëriñ ñu lay aar ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. ay ca mi ngi noonu mbokku internet di tey lii lañ leen indiloon ci fait divers surtout sama mbokku jigéen ñi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax wàññi demantu ci sëriñ yi dañ leen di dëddaleeg seeni jëkkër yi rek ak di leen tëddee ak di leen yàq seen àddina loolu kese la ñuy faral di daal di def. ay ca tey nag fii laay yem ak yéen ba suba rek incha allah di jaajëfal internet yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi bàyyi xel émission bu am solo bii di fait divers ma si ànd ak astu nag saa su ne wala parfois sax faal dammel tey ñu xaw a jàpp beneen yoon incha allah dinañ fi daal di teew ma leen di jaajëfal bu baax a baax Aminata Si bi nga xamante ne chaque jour mi ngi laaj la coréenne mi ngi lay nuyu bu baax a baax nee na dégg na laajte yi merci beaucoup moom nag nee na turu Kanasatu bi moo ko neex incha allah rabbi di nga mës a gisik la coréenne nag moom du nangoo feeñ télé moom télé bi daal ñun la ko bàyyeel moom bañ na ci ginnaaw caméra yi rek lay taxaw. ay ca mi ngi noonu Aminata Si ñu lay jaajëfal bu baax a baax ak képp koo xamante ne rek yaa ngi commentaire lii di fait divers ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax gis nañu commentaire yi am nañu mbégte ci yéen macha allah bég nañu. ay ca mi ngi noonu joxaat leen dig daje ba suba incha allah ci yeneen fait divers la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi jaajëfal ko bu baax a baax jaajëfal la DG Sey Latir nuy équipe bu technique Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni jataay d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.